travers social de formation. Xalé bi nga xamanteni ci dunduna violence sexuelle liñ koy ragnatlé moy xalé bobu day paniquer day triste xalé bobu day perdre liñ wax l'appétit boko bu waré lek sax dotul lekati da fay triste tellement que da fay am lu muy yek ay ressenti yo xamanteni mom lay nakarlu ci bir xolam donc lolu day tax xalé bi limu warona def ci ay résultats scolaires par exemple day baisser également day agressif xalé bi donc ay cauchemar également day teud beaucoup di xaju gudi mujuk yuxu papa maman nangam moma arriver etc mais malheureusement parents yi duñu mëna décortiquer le message bobu nga xamné xalé yi mom lañuy passer donc lolu c'est des formes de communication yo xamanteni mom la xalé bi di la bëgg wax yow mi nga xamanteni yay way juram mais bu féké tu n'es pas attentif yow nga xamanteni si tu n'es pas vigilant do mëna décortiquer xalé bobu message bu lay passer non donc c'est important que parents yi di sétlu xalé ci biir kër yi di xol di néméku bu baax lepp lu nga xamanteni si ñi ngi koy tek tout tank bi té mënu la ko wax amana communication bi wara am sen digënté amul yow bo set lolou war nga mëna xam kat ah sama doom amna lu ko arrivé motax ñun dañuy saxal parents sen bop ne len dé len communiquer ak sen ay doom dé len waxtaan djégé sen ay doom ba nga xamanteni lepp lu mëna arrivé ci mbéd bi dinañ ñëw mëna la ko wax su ko défé dina am confiance bo xamanteni moy tax sen digënté